damay ñaan dof yi bayima ci bi korle ku fekkay bayi len ak ma fa joli bayi len dof fu jot dorma ouzen yanam ya atté yow ma fa joli yanam ya atté yow il problème yanam ya atté yow c'est condition ouzen kay ta yanam ya atté yow bay dof fu jot ñew bayi len bayi len ku jot dorma ma fa joli bayi len sa ta du gatt ne bopoli bu dox bay sa bokku tay de xassaw yi ne kaldu bayi len ba bu je kay ta sa koy bu guddu te sew bayi ba son na dofu jot dor ba dofu jot dor ma ku ne wax daj ku ne wax daj ci li fay wax na ci pour ñu bayi bayi len ni ma neew doole mo da ngeen bu bayi len na bu goor ci de ku won wa telephone bi ñep won nañu bu ouzé ñu bayi dof yi bayi bayi len ba gir yalla bayi len Calibrate, they do the mumble like a cookie.